asalaamualeykum téléspectateur bu internet bu info rewmi point com mbokk yi ni ñu koy faral di defee saa su ne muy jotaay bi nga xam ni dañuy wax ci wàllu xam-xam waaye itam di ci waxtaan lu ci bari bari ci wàllu pàcc tey nag mbokk yi ñëw ci borom xam-xam tabarkàlla ku baax di Thierno Amadou Sow moom la ñu fekk si fii tey ci HLM Grand Médine tey balaa ñoo def dara rek dañ koy daal di jox kaddu gi mu daal di nuyoo à travers ci waa internet info rewmi point com yi nga xam ne saa su ne muy chaîne bi nga xam ne saa su ne dañ ciy bàyyi xel lool Thierno Amadou Sow balaa ñuy wax dara rek ñu ngi lay jox kaddu gi lo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa sallallahu ala sayidina muhammadin asadiqil waadil amin allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman wa arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batinan warzuqna sinaba wajalna mimman yasmau alxawla wa yattabiuna ahsana wa adxilna bi rahmatika fi ibadika alsalihin axrijna min zulumati aljahli walwaham ila anwaari alilmi walmaarifa wa min zuhuri sahawaat ila jannati alxulubaat Mouhamadou Lamine maa ngi lay fay bu baax a baax macha allah. jërëjëf Thierno Amadou Sow tabarkalla Thierno Amadou Sow tey dëgg la naam xëy na jotaay bi ñu ngi koy yàgg nañ ko bëgg waaye tey nga yombal ñu ko ndax jot bi moo ko mayewul woon lool tey xëy na sama jëmm ji ku la yàgg xam la tey suñu doon laaj tey kan mooy Thierno Amadou Sow à travers téléspectateur bu internet bu info réew mi bëggoon la xam yaay kan tey. waaw defe naa comme ni nga ko laajee maanaam Thierno Amadou moom defe naa léegi nit ñi miin nañ ko bu baax a baax mu nekk benn jaamu yàlla ba nga xamante ne si bokk na si jaamu yàlla yi gën xeebu juddoo benn dëkk bu ñuy wax Ngane Sayer duggoo ci famille bu ñuy wax famille Thierno Alpha Diallo bokk si ñoom di nuyu suñu waajur Thierno Mouhamadou Lamine Sow xalifa bi Thierno Ibrahim ak waa ñooñu ñëpp Ngane daal lañ juddoo fa lañ jàngee ci biir loolu tamit bañ fi jógee jàng nañ ci ñu école franco arabe Mahad El Hadji Abdoulaye Niass ba am fa suñu ijaaza yi ñu fa war a am yëpp ginnaaw loolu tamit ci lañ soobu ci wàllu asraar jàng ci ay buntu yu wutee ci xam-xam ci wàllu asraar ci wàllu sunguf ci wàllu reen ci wàllu jat yëpp incha allah kooku daal mooy Thierno Amadou. Thierno Amadou bëggoon nañu xam lu la dugal nag ci tey wàllu ñaan wàllu pàcc ndono la wala wayjur yi ñoo ci nekkoon yoroon mbir mi ba tax itam tey nga dugg ci. waaw dëgg la maanaam wàllu ñaan yàlla man mun naa wax ne samay waajur sama côté yaay sama côté papa mun naa wax ne boo compté sama maam yëpp ci côté yaay wala sama maam yi ma xam yëpp ci côté papa amul kenn ka nga xamante ne ni si weer dina dee mu laaj ci salaire maanaam ñoom ñëpp luy seen liggéey mooy di jàngal jaamu yàlla yi di leen jiite di bu ñu amee soxla ci wàllu ñaan yàlla ñu ñaanal leen yàlla loolu moo nekk li nga xamante ne ci laa fekk muy sama côté yaay muy sama côté papa yëpp man tamit bi ma demee ba nga xamante ne ni toll naa ci man tamit ma jël liggéey boobu tamit def ko muy sama liggéey parce que arab dafay wax ne amalul walid mubarak maanaam liggéeyu waajur dafa barke daal loolu daal moo tax ñun ñu dugg ci incha allah. kon daal bu ñu dégg lii loolu ab jagle la ak ndigal gi nga xam ni da nga ko cee téye à travers ses waajur. dëgg la gannaaw ndigal gi li ko jiitu mooy xam sàkku nañ ko ba xam ko ginnaaw bu ñu ko sàkkoo ba xam ko am nañ ci ndigal bu war ñu dugg ci. am na solo macha allah. yaakaar naa loolu leer na ci buntu boobu tabarkàlla ngir askan gi mën a daal di rek xam lool ñu daal di ñëw nag Thierno Amadou Sow ci wàllu jinne laa ñëw lu doy waar la. bu ñu tuddee tur bi ñu ci bëri dañuy jaxasoo ne jinne turu jinne nekk loo xam ne lu leen yéem la leen nga dégg ñu ne la jinne ñi ne la rab wax ji bari lool lan nga ñu mën a indil ci ñi nga xam ne xëy na amaana dañ ci xaw a réer ci kaddu ci mbir moom. waaw dëgg la maanaam soo déggee wàllu jinne maanaam lépp la nga xam ne am na wax mënu cee wute kenn ku nekk dina ci génnee xam-xamam mais li am te lu ñu xamante ne moom lañ mën a laal mooy jinne lu muy bëri ñetti xeet la am na jinne bu ñuy wax ifrit am na jinne bu ñuy wax maarit am na jinne bu ñuy wax seytaan maanaam jinne bu ñuy wax seytaan bokkut ak jinne bu ñuy wax ifrit bokkut ak jinne bu ñuy wax maarit boo demee ci jinne bu ñuy wax ifrit dafa am ay xeet am na bani xuxaama boobu bokk na ci jinne yi nga xam ne moom la ñuy wax ifrit am na bani noomaan bokk na ci jinne bu ñuy wax ifrit am na bani xaylaan bokk na ci jinne bu ñuy wax ifrit am na bani daxmaan bokk na ci jinne bu ñuy wax ifrit ci xeetu ifrit la bokk am na jinne maanaam xeet bu ñuy wax xayaan boobu tamit ci xeetu jinne la bokk maanaam boo xoolee ifrit boobu juróomi façon jinne yooyu la am mu ngi mel ni tey yow yaay ifrit mais am nga juróomi njaboot am nga juróomi doom yooyu ngay jur nag maanaam juróomi doom yooyu la tudd léegi boo xoolee ifrit nag moom moo mën a jaxasoo doomu aadama ifrit boobu
maanaam moo mun a ñëw nga am ko yow mu nekk sa xarit nga nekk ak moom boo amee soxla yónni ko boo xoolee yonent yàlla Suleymaan ba mu dajalee gaayam yi buur bi di ko seeti maanaam jinne bi nga xamante ne moom la yónni woon pour mu dem indil ko gàngunaay bi jinne boobu Ifrit la tudd moom moo nekk man maa lay indil gàngunaay bi ci dem gaaw ci xef ak xip mu indil ko gàngunaay bi Ifrit boobu soo ko amee moom mu mun a nekk ak doomu aadama soo ko amee tey mën ngaa nekk fii nit nekk ba Hong Kong nga taxaw fii nga liggéey ak moom liggéey Ifrit boobu yónni ko ci xef ak xip mu lijjanti li nga xam ne moo la war a lijjanti ñëw boobu mooy Ifrit am na jinne bu ñuy wax maarit jinne bu ñuy wax maarit nag moom jinne la ba nga xamante ne du nekk fu nit nekk fu nit ñi nekk du leen jege en général jinne yooyu fan la ñuy nekk mooy comme ci li nga xamante ne nga dem ba ci àll kerte ndeng maanaam boo demee ba ci àll kerte ndeng ñoom du ñuy jege doomu aadama wala nga ñëw ci ay garab ya nga xam ne garab yu lëndëm la nga xam ne jege doomu aadama wala ay kekk jinne yooyu yu fay nekk jinne yooyu ñooy jinne maarit ñoom bokk ñoom du ñuy jege doomu aadama ci dara mais jinne maarit boobu maanaam daf ci am ay xeet am na nga xamante ne mooy yi ngay dégg jinne yi ngay dégg ñu naan la jinne mayaamin mooy jinne yi nga xam ne mooy jinne maymuna yi ngay dégg am na malik maymuna anuux am na malik maymuna anuux maanaam bëri na ay façon mais jinne yooyu noonu ci seen jëmmi bopp maanaam jinne yooyu ñooy nekk yi nga xamante ne duñ jege doomu aadama soo xoolee tey jinne yooyu ci xeeti jinne yooyu yenn ñoo ciy génn comme ni ngay gis muy faral di dal ci xale yi ci école yi jékki-jékki rek daanu ñu ne jinne maymuna mais jinne maymuna boobu dañuy xam jinne maymuna mais boo xoolee façon jinne boobu mooy jinne bi gën a bëri xeet mais moom amul soxla ci doomu aadama mais bu xasee dugg ci doomu aadama rek yàqal ko la génnaat boobu mooy jinne maarit am na jinne tamit bu ñuy wax jinne sayaatin boo déggee jinne sayaatin toujours boo ko déggee seen cosaan mooy iblis léegi nag ci biir loolu dafa am jinne iblis boobu dafa am jinne yu ñu tuddee abalis boo ko déggee toujours mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ci iblis boo xoolee moom njabootam gi boo xoolee ñu ngi nekk ñeent am na danaaxis boobu si njabootu iblis la bokk am na sukkaanul mazabil yooyu ci njaboot iblis la bokk am na sukkaanul xarabaat ci njaboot iblis la bokk am na banu ahmar ñeent façon njaboot yi ñooy njaboot yi nga xam ne ñooy njabootu iblis léegi nag ñoom ba fi iblis jógee ba léegi ñoom ñëpp dañ leen di tuddee abalis comme boo xoolee Firawna maanaam gouvernement boobu képp ku fa nekk buur rek Firawna lañ lay tuddee comprendre nga léegi jinne yooyu ñuy wax abalis yooyu noonu jinne yooyu nag ñoom ñoom sequñu ak doomu aadama dara lu mooy toroxal ko ñoom heure bu ñu amee relation ak doomu aadama mooy dañ koy toroxal moom ñoom bëgguñ dara doomu aadama seen noonu la dip ba ko yàlla bindee ne ko man dinaa taxaw tey nekk noonu doomu aadama noonu nekk doomu aadama boobu nag képp kuy doomu aadama am nga ko même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cëram dafa dëñ parce que boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko yóbbee ci àll bi pour mu nàmpi ba mu demee am na benn jour mu ànd ak xale yi di wëtti ñëw xale yi daw ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na till bu ko jàpp mais till boobu maanaam du till mais till dafa ñëw jikkoo malaayka jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais bañ ko jàppee cëri seetaan yi lañ doon dindi ci moom bañ ñëwee ñi nga xamante ne ñooy ay waajuram mais ñi nga xamante ne ñoo ko doon nàmpal bañ ñëwee alimatu sadia bañ ñëwee laaj ko lan la mu ne leen dara toog ñaari fan mel ni ku feebar fekk cëri seytaane boobu lañ doon dindi ci moom léegi ku dul moom nag am na ko léegi abalis boobu nag am na ci ay xeet am na ci juróom-ñaari façon yi nga xamante ne mooy xeet am na jinnu daw yi am na jinnu naar yi jinnul xamar yi am na bi nga xamante ne ni moom la ñuy wax xarina boobu mooy nekk ak góor mooy nekk ak jigéen te xarina boobu bu ñëwee nekk ak yow maanaam du bëgg parce que jinne abalis yi comme yi ma la wax Ifrit moom xaritu doomu aadama la mun naa nekk doomu aadama mun ngaa liggéey seen rawxaan ba nga am ci jinne ci moom Ifrit soo ñëwee ci li nga xamante ne ni mooy maarit ñoom amuñ soxla doomu aadama parce que duñ dëkk ak doomu aadama mais boo ñëwee ci abalis yi ñoom doomu aadama rek moo leen tax a jóg nan la ñuy def ba toroxal ko léegi ñu ñëwee da ngay gis ñu nekk si jigéen wala ñu nekk ci góor dinañ koy faral di yàqal wala nga dégg jommi heure boo déggee jommi nag maanaam comme maanaam jinne yi mooy ñi nga xamante ne ñoo ñu jomal mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ci abalis ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo toroxal léegi bu ñu nekkee yow su fekkee jigéen nga dañ lay faral di yàqal lu bari maanaam duñ bëgg nga am jëkkër loo dugg mu tas yaakaar boo am da ngay faral di gis sax léegi am na jigéen ñu bëri wala jigéen ñu bëri ñoo xam ne bu leen dalee dañuy xam ne dal na leen lu bëri la nga xam ne lépp la nga xam ne avancement la ba nga xam ne yow war nga see teg sa tànk mu dem dafay nekk la nga xam ne lu loo yàqal la danañuy nekk si góor encore buñ nekkee si góor ni nga xam ne noonu la ñuy manifesté woo si jigéen noonu la ñuy manifesté woo si góor lii mooy nekk ñetti xeetu jinne yi nga xamante ne ni moo am ci xeetu jinne yëpp maanaam su fekkee ne tamit am na jinne garab ya nga xamante ne ni moom la ñuy bañ loolu mooy posonu jinne garab yooyu heure boo ko amee jàppal ne am nga posonu jinne maanaam li ma bëgg a xam mooy dafa am ay garab yoo xam ni mooy anti mooy tax yow sa boppam jinne mën laa sori. waaw am na ñaari façon garab su fekkee ci pël la am na ñaari façon garab ya nga xamante ne ni mooy anti jinne boo ko amee am noo ko liggéeyal. waaw am na ñaari façon garab ya nga xam ne boo ko amee jàppal ne am nga anti jinne yaa ngi dégg am na benn garab bu ñuy wax nammaare reenu nammaare nu ñu ko ciy liggéeyee am nga anti jinne mun nga ko ciy liggéey anti jinne am na garab bu ñuy wax ngorwaay boo ko amee am na fooy liggéey booy am mun nga am lu ñuy wax anti jinne yooyu fépp foo ko am
boo jàpp am nga ko rek jàppal ne yow am nga posonu jinne fekkee ne yow jinne bu nga xamante ne fekkee mooy ba jéggee jinne nag mooy il faut nga dellu ci ñeen façon jinne moo am ak yan mais boo amee poson boobu mooy njabootu abalis yi nga xamante ne ñooy sonalaate su fekkee yi nga xamante ne ñoom mayaami nii nag ñooñu bu ñu la jàppee ñoom amuñ soxla ci yow dañ lay daane rek mais duñ la yàqal dara jaane la ngay fetti di jóg di daan wala di waxantu am moment ñëw ñu faj la nga bàyyi ko su fekkee nag ifrit yooyu ci nga mën a yow liggéey am na fekkee ifrit maanaam da ngay gis na yow sa jëm bopp tey su fekkoon bëgg nga am jinne ba nga xam ne moo lay doxal ci sa wàllu course mën nga ko am sans problème da ngay dégg nit ñi di wax jinne mais jàpp doomu aadama am doomu aadama moo gën a am jafe jinne moo gën a jafe am jinne parce que ifrit boobu tey su fekkoon tey am nga ko xisam turu ifrit boobu maanaam ñi ma la wax mooy juróomi njabootam yooyu juróomi njabootam boo jëloon benn bu nekk ci turam juróomi njaboot la am nag mais boo déggee ñu ne la juróomi njaboot comme bokk nag boo xoolee yonent yàlla aadama xam nga yonent yàlla aadama dañ ne seex na ñaata yoon dañ ne seex na fukki yoon ak juróom-ñeent ak bi nga xamante ne mooy bu mujj bi mooy siisa wala ñaar fukki bi mu jël bi mooy siisa maanaam ñooñu nag képp kuy doomu aadama si ñoom nga jógee mais nag ifrit bi may wax xeetu jinne bi may wax maanaam juróomi xeet yooyu ñoo bokk ci ifrit mais képp ka nga xamante ne njaboot ifrit nga ci ñooñ nga bokk ñoom comme li ma la wax ñooñ njaay am jinne yi am julli parce que ñu bëri da ngay jàpp ne boo déggee jinne rek ñu ne la jinne mooy luy toroxalaat jinne mooy jëmalaat te loolu bokkul yow ni nga bëggee lu baax di julli di woor di yoon am na jinne yoo xam ne noonu lañu bëggee lu baax ni ngay jokkoo ci sëriñ am na jinne yoo xam ne noonu la ñu jokkoo ci sëriñ mais heure boo déggee jinne boobu rek xamal na ci njabootu affaire yi la bokk léegi ñooñu nag am na nooy liggéey seen rawxaan am noo koy liggéeyee ci garab su fekkee da nga ko bëgg a am na noo koy liggéeyee garab bi nga xam ne koy liggéey ci àll da nga koy gas ba mel ni kàmb ba nga xam ne sa tànk yi rek ñooy jot a dugg sa tànk yi da nga koy lem na nga dugg ci biir boo duggee ci biir sa tànk sa loxo bi mooy génn ci benn xeetu garab la boo ko liggéeyee ci benn tur bi nga xamante ne mooy bu mujj bi mooy xaylaan banuy xaylaan am na noo koy liggéeyee yàlla mën na laa dimbale nga am jinne ba nga xam ne bépp soxla boo am mën na la cee dimbale te boo fekkee am nga bëgg nga am soxna tamit ci njabootu ifrit boobu ci nga mën a takk parce que ñoom ak doomu aadama ñoo jaxasoo mais ñaar yi mënoo ci am benn soxna. d'accord Thierno Amadou Sow balaa may daaneel foofu rek dees jinne moom dees ndax dina defaral doomu aadama waaye itam ndax dina ko yàqal. jinne dina defal na doomu aadama mais jinne dina ko yàqal parce que xamul tax mooy ba tey li ma la wax rek boo ñëwee ci njaboot ifrit dafa am jullit ci biir jinne yi dafa am masi am yahud léegi su fekkee ne ci biir ifrit googu bëgg nga ci yow jinne ba nga xam ne daf lay defaral ci biir njaboot ifrit googu nga koy wuti mais su fekkee maarit ak sayaatin yëpp yooyu boo ci am jinne du nekk jinne ba nga xam ne bu lay defaral la parce que bii bokkut ak yow dëkk waaye bii nag moom day xool toujours ci lu lay yàqal mais bee nag am na côté booy liggéeyee mën nga cee am ka nga xamante ne nii lépp même soxna mën nga ko cee takk mais foo koy takkee mooy ci njabootu ifrit bi mais su fekkee ñaaree mënoo bokk ak ñoom dara parce que ñoom bokk ñoo yow jëmukaay mais su fekkee mën nañ laa defaral nga am soxla ñu doxal la ko lépp looy ut mën nañ la ko utal sans problème waaw loolu moom am tey bu ñu déglu tey Thierno Amadou Sow tey bu ñu ko doon laaj ndax mu ngi togg ay jinne xam nga jinne yow sa jëm bopp da ngay togg ak ay jinne ndax yow am nga jinne gu nga xamante day liggéey dafa nekk ak yow nga yor sa jinne yow am jinne moo gën a yomb lépp lu am xam nga lu gën a jafe mooy am doomu aadama moo gën a sax jafe am jinne su fekkee yow sa jëm bopp bu ngaa am jinne li ma lay wax man aqulaay taala la su fekkee bëgg nga am jinne nga jël nga bind ma wax la lan ngay def boo ko defee su fekkee dem def nga ko ci àll bi ñetti yoon te amuloo jinne nga ñëw ne ma def naa ko awma jinne da nga am jinne te di nga xam ne carrément yow am nga jinne mënul di lay doxal say soxla yëpp kon yow tey ñi nga xam ne xëy na mënuñoo jot ci yow am jafe-jafe tey fi nga toog ni mën nga yónni la nga yónni mu dem doxal ko mën na xam nga problème boo xoolee ci njaboot ifrit googu ba tey maanaam tey mën nga am soxla Mouhamadou Lamine yow mënuloo dem moo xam soxla bi fii ba fu mu mënti nekk l'extérieur wala soxla bi moo xam fii ba Casamance la nga toog fii nga toog su fekkee am nga si njaboot ifrit parce que ifrit tey imagine la nga xamante ne ay doxi ati at la Souleymane yónni ifrit mu ne ko man maa lay dem indil la ko te gan gi mu doon xaar mu ngi waaj a ñëw Malik Saba mu ne ko xaaral ma dem indil la ko ci xef ak xippi mu indil ko gàngunaay bi mais ñooñ seen jëm bopp nag boo ci liggéeyee da ngay am boo ci liggéeyee da nga ciy am jinne mu lay doxal ci la nga xam ne lépp loo bëgg parce que jinne dinay am comme ni ñuy wax rek jinne nit ñi dañuy dégg jinne mais daf ci am jinne yoo xam ne ñooy yu bon heure boo ko déggee da jàppale daf lay yàqal mais am na ci jinne yoo xam ne ñooy yu baax mën nañ nekk sa xarit foo dem nga ànd ak ñoom te du tee nga am benn problème te yooyu boo ko amee boo amee ifrit googu maanaam am na looy liggéey ñoom ñoo ëpp doole sayaatin ñoo ëpp doole ñi nga xam ne ñooy ci njabootu maarit benn tey seetaane bu la duggee tey mën ngaa am ci ñoom banu ci banu yi nga xam ne ñooy ifrit mën nga ci am kenn ka nga xam ne mën na laa lijjantil problème bu comme tey mu ngi mel ni nga am xaj nga am tey xaj benn xaj nekk fële xaj bi tey bu fekkee ne yow xam nga doo jóg di xeex ak xaj mais soo ci amee soxla xaj bi ngay yónni mu dem xeex ak xaj moom mën a xeex ak xaj léegi nag boo amee bis ci njabootu ifrit googu say njabootu abalis googu bugg laa sonal wala njabootu maarit googu bugg laa sonal da ngay yebal ñi nga xamante ne moom nga am ci njabootu ifrit ñu dem jëflante ak ñoom te lépp loo ci bëgg buñ jëflante lépp loo ci bëgg dañ ciy am ndam parce que ñoom ñoo am doole lañ surtout yu jullit yi ci ifrit googu nag am na yoo xam ne nii
pour ñu bañ a jaxase ifrit googu am na ñoo xam ne ay jullit lañ am na ñoo xam ne ay yahud lañ am na ñoo xam ne ay masih lañ mais su fekkee si jullit ñi ñooy ànd ak jullit ñi ci biir loolu ifrit ñi nga xam ne ñooy yahud yi dañuy dem ànd ak yahud yi xam nga yahud am na ñooñu ifrit seen ifrit yahud lay nekk su fekkee masih la seen ifrit masih lay nekk waaw kon daal fi may daanalee rek ngir mën a mucc ci loolu Thierno Amadou Sow yor na li nga xam ne mooy anti koo xam ni dafay bañ jinne par exemple koo xam ne daf koy faral di yàqal garab gaa ngi fi jinne bi duñu wax maanaam garab yi nga xam ne moo ko yàqal mais garab bi bokk na garab ba nga xamante ne ci melokaanam dafay law di dem te garab gi boo ko jëlee comme xorom lay mel boobu boo ko amee posonu jinne la posonu rab te ma wax la benn affaire ñu bëri da ngay dégg ñu ne la jinne soit ci Dakar lay nekk xam naa loolu question boobu di nga ci ñëw soit ci Dakar lay nekk wala ci nangam mais jinne ci fleur yi nga xam ne mooy nekk ci kër fa la gën a mën a ëppee ka Dakar ka Dakar mais ban façon jinne la ngay wax sayaatin seytaane ba nga xamante ne mu ngi dend ak yow toujours ci fleur yi nga xamante ne moom nga am ci sa kër ci la gën a mën a làqatu wala ci garab yi nga xam ne moom nga am kër ci la gën a mën a làqatu ka Dakar toujours dafa nekk comme ni ngay amee ay xale ñuy génn di dem di fooy Dakar toujours boo ci déggee ay jinne ay xale jinne ñoo fay nekk mais jinne ñi nga xam ne ñooy jinne yu mag yi dañuy dugg ci biir askan wi xam nga toujours nga dégg fi ñu ne la Dakar fii am na place ya nga xam ne dafay am ay jinne mais loolu vérité la lu am na benn kilifa gu mag bu ñëpp xam moo ne xalwa boo koy def defee ko ci ñetti place mu ne benn bi mooy Gorée benn bi mooy Rufisque benn bi mooy Sokone ba nekk ci ginnaaw Kaolack mu ne heure booy def xalwa ñetti dëkk yi boo ci defee xalwa bi du taxawaalu heure boo ci defee xalwa rek yaa am loo bëgg mais boo gisee lu tax mu tudd Gorée parce que Dakar ci diggi Dakar am na ci ba nga xamante ne nii maanaam am na ci pont ba nga xamante ne ni jinne yi heure bu ñu waree daje fa la ñuy daje ci pont bi moo tax toujours nga dégg ci accident wala toujours nga dégg da ngay dégg na ñu ne la nga rey ci nag wala nga def ci nanga wala ci def nga mais lu koy dindi lu yomb la loolu lu yomb la waaw jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu info rewmi point com mbokk yi mu mel ni loo xam ni ndar na képp sax jotaay bi muy wàllum jinne mu mel ni waxtu bi dab nanu Thierno Amadou Sow mu mel ni ci wàllum jinne développé nga xam naa li des sax moo ëpp waaye nag dañuy jox dig daje ci yeneen vidéo yi nga xam ne ñi ñu bëgg a topp ci yeneen jotaay mu nekk loo xam ne lu am solo la loolee tàggatoo askan bi incha allah loolu amul benn problème xam naa ne daal li may tàggatoo askan bi mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne jamono ji fu mu toll nii ku ne xam ne jamono ji dafa yàqu gi mu yàqu nag moo tax ni mu yàqoo moo tax seytaane yi nga xam ne mooy njaboot abalis yi ci lañ profité dugg ci nit ñi képp kuy dox jàppal ne abalis mu ngi taxaw di ànd ak yow am na nooy mel nag su fekkee sa ifrit ñoo ëpp doole maanaam mun na laa garanti su fekkee ne amul doole nag moom jàppal ne da ngay am problème rek waaw jërëjëf jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu info rewmi point com mbokk yi Thierno Amadou Sow la di ñaan allahu buur subhanahu wa taala doole guddal fanam lool doole ko defal tawfiq ak taysir defal ko najaaha defal ko saxab daa rey ni ci barke yonent bi mu yàgg lool di jëflanteeg jaamu yàlla yi waaye itam yàgg lool ci kanamu njaboot gi mbokk yi moom la ñu fekkoon fii ci HLM Grand Médine nag di leen fàttali numéro bi nga xam ne rek moom ngeen yitte war a ngeen mën a jokkoo ak moom moo ngi noonu rek affiché te it am na WhatsApp bi moo nekk noonu 77 la 244 44 46 77 244 44 46 wala beneen numéro bi 77 865 57 57 77 865 57 57 mbokk yi ñoo ngi santaat mboolem équipe technique bu info rewmi point com ci wàllu éclairage bi sëriñ Tine ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax ci wàllu caméra bi ak réalisation bi sëriñ Babacar Ndiaye Soda ci wàllu présentation bi seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka mbokk yi yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu